la metti ci saw réew nekk waajur gën a doon lu diis ñaawte fii di gën a law ñi ne ci kaw fàtte ñi ci suuf doole seytaane soldaaru Mame Lamp ginnaaw bu ñu jógee foofu dañuy dem directement rek ci li nga xamante ne aussi mooy au côté de Ngoundiane la ñuy dugg parce que mënuñoo wax Légende TV te tudduñu Ngoundiane Ngoundiane aussi yaakaar naa bëri na population bëriwul population ñu nekk dëkk bi nga xamante ne yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci biir Sénégal Ngoundiane ñu bëggoon xam ay révélation yi nga xamante ne moom nga war a def Ngoundiane ci suñu mairie bi ak suñu mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk muy ténoru Ngoundiane yi nga xamante ne bëri nañ foofu ñu bëggoon bu fekkee am na ay révélation yi nga bëgg a def nga jiitoo si mairie bi nga wax ñu ay révélation ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def. waaw kay barke Mame Lamp Ngoundiane moom kenn mënu faa wax te tuddoo mairie bi muy président bi Mbaye Dione kenn mën ta wax ci tund Ngoundiane te waxoo ko ndax néeg moom day amu bunt ba mooy Mbaye Dione moom ci boppam bëgg naa gaa yi def ci moom attention def ci moom ndànk li ko waral mooy waxuma nit ñi waaye nature dëkk bi moo ko bëgg Mbaye Dione nature dëkk bi ci boppam maam tabian dëkk bi ak tabian daa méngoo daa méngoo loolu moo tax maam dina liggéey te dëkk bi maanaam liggéey di wax ay yëngu-yëngu wala comme ay rivalité yooyu dafa bëri ndax toog gam fa toog li ko waral tabiaxam ci boppam mook tabiaxa dëkk bi dañoo ànd pour mu leer ci seen bopp rawxaanam rawxaanu dëkk bi dañoo méngoo dañoo bokk Mbaye Dione waaw kon de loolu moom nouvelle la ci ñoom moo tax nañ def ci mu attention waaye gis naa laa wax ñu bëri ñoo xam ne wëroon nañ ko commencé nañ ñoo rocceeku loolu gis naa ko bu doon mbër la ngembam commencé naa tas Mbaye Dione maire Ngoundiane bu doon mbër la ngembam commencé naa tas ndax am na ñu bëri ñoo xam ne ndax te it na xoolaat entourage am ñoo xam ne ñoo ko wër ñu bëri ñoo am na ñoo xam ne gis naa ne ñoo ngi koy wor ñoo ngi koy wër di ko commencé woon ginnaaw ñoo xam ne ñoo ko gënoon a jege di ko woon ginnaaw bëgg a samp seen dënd bopp waaw loolu am na yooyu ngay wax waaw su fekkente ne ñooñu la itam du ma tudd tur man kay man maa am audace rek tudd ay tur yi nga xamante ne du ma tudd turu kenn waaye su ma waxee moom su ma dégloo moom Mbaye Dione dina xam li ma wax dëgg la te ña ko defit dina xam ne man soldaaru maam li ma wax dëgg la man wàllum listixaar gisuma koo xam ne moo ma ci féete kaw gisaguma ko sama moroomu sëriñ dañ may woo téléphone kar kookan la soldaar ma ne ko faal mu ne dama nga defal ma nangam ak i nangam ma defal ko te li may liggéey loolu lay liggéey sa borom mooy may xoolal suñu baaraam yi juróom la benn yëmu ci sa morom en tout cas ñoo maase noonu lay demee waaye su fekkente ne ku nekk maam daa nangu sa morom du kii maam mbir mi du metti waaw ku nekk na nangul moromam rek mbir mi du metti nga xam ne maam li ñu maanaam ku mën ba noppi bawoo lu yàqu yow noonu lay demee te itam coowal gaay ci bëndub teen bi ña yorul baag rek noonu lay demee ñooy coow waaye ñi xam ne yor nañ baag dañuy root daal di ñibbi te ñi yorut baag ñoo nekk ca bëndub teen ba di coow noonu la yëfi demee waaye Mbaye Dione jamono ji ñu toll bu doon mbër laa wax ma delluwaat ci ngembam commencé naa tas ndax ñu bëri nga xam ne wóoroon nañ ko gis naa ñu commencé rocceeku di ko wor na xoolaat boppam bu baax te gaa yi daal saafara bi lan mooy ñu ngi gor ay tànkam daal waaw mu jóg ci boppam xanaa mu jóg ci boppam bu baax waaw waaye li ma la wax li ma la njëkk a wax mooy nature dëkk bi moo bëgg Mbaye Dione nature dëkk bi nature am ak nature dëkk bi daa méngoo moo waral loolu moo tax dëkk bi day daal di stable te itam dina liggéeyam ànd ak conscience am tranquille comprendre waaye ñi ko war ci boppam ñoo koy yàqal te ku nekk maanaam mu ngi commencé génn bëgg a samp ndend boppam loolu mooy yëf yi ak gars yi daal jamono ji Mbaye Dione gars yi ngi cori tànkam maa ko wax macha allah am na solo Mbaye Dione gaa yaa ngi cori tànkam waaw bu ñu jógee foofu dañuy dugg ci lutt bi rek ci lamb ji waaw lamb ji nga xamante ne vraiment Ngoundiane am na ay teneur waaw mu nekk suñu mbër moom nga xamante ne mooy Libidor ak Ngel Jon ak Mboudaay ne Boylo ñeneen Libidor ak Ngel Jon amoon ay problème ci lamb kenn déggatu leen genre ñu bëggoon bu fekkee am na li nga xamante ne gis nga si ñoom
nga wax ñu si loolu. gis naa ko bu wér a wér waaye dama junj rek du ma tudd tur ndax day mel ni damay xawi seen sutura waaye képp koo xam ne maam dangaa bëgg am lu la leer ci say mbir contacté ma dëgg ma wax la lu doon dañ waaye ñoom ñaar laa wax kenn ci ñoom amatul sëriñ amul sëriñ boo xam ne mën na koo samp ba mu mën a réussir ni mu war a réussir dañuy saxaar rek waaye tax duñ ko def moo war a jël yu bëri am na ci koo xam ne da cee fees del ak rab gis naa ko koo xam ne da cee fees del ak rab pour mu am combat jamono ji lamb ci bopp moo ko won ginnaaw lamb ji moo ko won ginnaaw moom pour mu am combat jafe-jafe la ci moom mënu koo am gis naa ci koo xam ne itam bëri na daan na waaye bu mu naagu de waaye man daal yor naa loo xam ne damay sam ni may sam ko kii politique ni may sampee koo xam ne day ñaan ni man ma samp ko ay mbiram di dox nit ñi di ko rang di ko fecc si ak kii nga xam ne maam day politique ak koo xam ne maam day bëre noonu laay sampee kii bëre fa ma ko samp fekk garab ga daanuwul kenn mënu koo daaneel macha allah loolu moom maa ko wax des na keneen aussi yeneen mbër yu ndaw yi comme ku mel ni Boylo am na combat Boylo dafa am combat Boylo waaw Boylo bu mu ñaan dëgg la waaye daal nañ jóg ci seen bopp rek kooku itam yaa ma tudd damay wax waxal bëgguma tudd tur nit waxal Boylo waaw bu dee kooku entourage am encore gis naa ci ay rivalité yu bari ci ñoo xam ne ñoo ko war lu mel ni ay coow mu ngi judd ci seen biir ay coow ku ñu tuddee Boylo Allah akbar waaw maa ngi gis coow loo xam ne mu ngi judd ci ñoo xam ne ñoo ko war ay coow la ci biir su moytuwul su jógal ci boppam dañ koy xeex mu mujj ñëpp yem ak ñëpp maanaam dootul dem daal gis nga ñoo ñi gay di coow ci mbër nguñaan yi ku ñu tuddee Boylo mu gën a doon oto jamono ji ñu toll moom la bidéo gën a takk Boylo waaw moo gën a takk ñi des donte ñee ñoo ko jiitu waaye bidéo Boylo moo gën a takk jamono ji ñu toll waaye nag dañu jor ay tànkam ñi mu àndal ñoo koy yàqal dëgg la macha Allah ndax coow gis naa coow loo xam ne mu ngi jógee ci biir ñu koy wër su yàggee dañ koy yàqal mu mujjee yem ak ñëpp loolu faw nga am koo xam ne am na sëriñ soo xam ne dangay mbër mi day ñëw ci moom keneen ñëw ci moom mu defal kii lay defal kii lay day mujj doon complice seen biir dañ lay yàqal dangay wut koo xam ne ci ku sincère la koo xam ne du wore ci yow lay di la defal lam lay defal waaye loolu moo jamono jafe jamono ji ñu toll ndax ñu bëri dañ lay wor noonu lay dem Seydina Alioune révélation yi am na solo waaye ñoo ñee laa la wax ku ma woo ci ñoom mën naa la wax diw ak diw ak diw la mën naa la ko wax waaye duma ko au public dëgg la noonu lay demee waaye li leen yàqale umput ma macha allah te nguñaan googu itam duma fa jóg duma fa kii am na lu bëri loo xam ne ma ngi fay xew la ko waral mooy am na barab yoo xam ne ay rab a fa dëkkoon waaye léegi dañ koo dag def ko ay parcelle te rab ya fa dëkkoon nag ñoo dugg ci biir nit ñi jamono ñuy toll damay gént di sëy baru maa yor dara doo ma yor sama loxo mu dem nga nekk ak akus ndaw ñu may lab soxna nga daal di xool ak moom mu tas rab yooyu ñoo dugg ci biir nit ñi ndax am na barab yoo xam ne barab yu sacré la woon xam ne kenn daaw fa ñeme sax yenn heure ya di fa dugg wala di fa romb léegi dagg nañ fa waaye dagg nañ def parce que am nañu xam ne seen pak fa mu nekk ay rab fa dëkk dañ leen di yàqal rek te barab ya mën naa la wax bii la ak bii la ak bii la waaye bi ma mën a wax ñëpp xam ko mooy lycée bi fi mu nekk lycée Ngunjaan bi fi mu nekk waaw am na rab boo xam ne saa yu ko nee fa lay jaar trouble booy ñuy yuuxaloo ñoom ñëpp ñi ma ci faj xaw ma nu mu toll exemple rek am na bi ma dégg rek barki Dembo Ndiaye nga def foofu aussi lu yéeme Ngunjaan vraiment xale boobu nga xamante ne moom la rab bu jàppoon fi nga nekk lañ la woo téléphone rek yaakaar naa nga saafara ko. noonu la demee te am na kañ nga ñu koy na yóbbu maa ko def na ca lu mat 4 heures de temps 4 heures de temps def na ko fa amu ca résultat fii ma nekk Ndakaaru gii ma nekk fii lañ ma woowee téléphone dama ne des na tuuti dootuma déplacé wu du ma wax kenn déplacé wul ñëw ci man ma faj la damay toog fi ma toog faj la moom Ngunjaan la rek di fa yuux di def la mu def damay defal laa ko fajee te Ngunjaan laa dëkk ñu ngi may dinañ ma seetaan téléphone laa def la muy def rab bi bàyyi ko force am na ñoo xam ne ñu bëri dañuy wootee am naa jinne dara amun ko
macha allah kon yéen ñi nga xamante ne aussi yéen ay seetaan la légende TV de Ngoundiane kon contacter leen kii nga xamante ne mooy Seydina Aline boo leen ko contacter yaakaar naa lépp li nga xamante ne mooy seen jafe-jafe rek dina ko saafara bu soobee yàlla sunu borom ndax Seydina Aline vraiment Baye Fall la te murid la te yaakaar naa gëm na yàlla bu baax a baax te lépp lim nga xamante ne moom mu ngi koy def aussi mu ngi si jiital alxuraanu karim kon loolu aussi nekk na li nga xamante ne lu yéeme la nekk na li nga xamante ne aussi lu ñu rafetlu la Seydina Aline puisque émission bi mu ngi waaj a jeex dañoo bëgg rek li nga xamante ne moom nga yore nga wax leen li nga xamante ne yor nga ko te mu mën a saafara nit muy faj nit te ku la wax aussi yaakaar naa. waaw loo xam ne daal yor naa ko saa borom dénk na ma ko ci mbaaxu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sama wasila te ma yaakaar ko fii ak fan jëm. loo xam ne saa borom dogal na mu jaar ci jëmmam ji dugg ci maam Lamp ji mu ñëw ci man mooy képp koo xam ne tawat bu joo mante am loo laa wax boo xam ne doon loo xam ne da nga koy judduwaale soo ñëwee ci man ma dindi ko man soldaaru maam Lamp. macha allah. yaa xam rab la wala seytaane wala jinne jàpp la sadum jinn ñuy yuuxu noonu wala ay xeeti gént di sëy loolu yëpp xeeti rab la boo xam ne day dugg nit ki loolu yëpp dama koy saafara. hémorroïde tension ndoxum siti ballonnement jigéen ju manti am doom loolu yëpp maa ngi koy saafara. góor goo xam daa néew kattan ci wàllub sëy faiblesse sexuelle su ñëwee ci man ma dindi ko. macha allah waaw dégg naa da ngay defar tul dama koy defar tul ndammal weñ dama koy defar. macha allah ndomba lay doon am na laax it boo xam ne dama koy laax togg ko laax ko soo ko lekkee weñ du la dugg. waaw ak yeneen yoo xam ne maa ngi koy def. dama wax ne émission bi da ngay seet en ligne quoi. seet en ligne dama koy def. barki maam Seera Fall barki maam Lamp ma ak aduna axira maanaam nit nga sori. boo ma téléphone ma seetal la. moo gën a yomb ci man. nga toog ñu jàkkaarloo maa ngi seetal. te jamono ji loolu laay def ñoo xam ne ñoo may fekki si lu jiitu ñuy ñëw lii dal la seenu xel dañuy toog fa ñuy toog ñii bitim da lañ nekk ñii biir réew mi bu def muy wax li nekk ci yow li ngay dund kooku xam na kooku mën na laa faj. waaw mën na laa faj de. mën na laa faj loolu daa yéeme sax. lu jiitu ngay ñëw ci man day fekk ma seetal la ba noppi nga gis maanaam siñ bi gis na ma nga doog a def laa su fekki si ma. macha allah te gisante wuñu. waaw ku la bëgg a jot ban numéro la lay woowee. ku ma bëgg a jot ñaari numéro yi laa yor 76 616 80 61 wala 77 460 34 36 waaw ku ma woo su fekkente ne jàpp ma dinaa la wuy incha allah. incha allah waaw kon Seydina Aline xam naa dañuy tàggatoo rek yaakaar nga bañ ñoo fàtte aussi di ñu may ay ñaan waaw comme loolu aussi vraiment yitewoo nañ ko bu baax a baax am Laye Pro nag mu ngi concentré wu rek li ma waxee suba lay wër nii. macha allah di la jaajëfal bu baax Seydina Aline vraiment di la encourager di la wax rek nga def sa dernier mot. waa kay noonu lay demee yéen duma leen fàtte bu baax a baax ndax li ngeen def bu njëkk mag ñi dañ doon am seen géwalu bopp. mag ñi nit mën ta toog jëmi boppam maam di wax ne mën naa nangam la muy man maam li ko nit ñi di gëmee mooy def am résultat nit ñi gëmee ci loolu daal di ñëw jamono ji nag jamono mooy développé nga xam ne géwél boo xam ne day toog maam di takk géeram ak yooyu bareetul jamono ji nga xam ne ñi nga gis ñu koy def ci réseaux sociaux yi sax dañ koy xas dañ leen di xas di yàq seeni der te en tout cas loolu culture la fi lañ ko fekk loolu cosaan la fi bur ji fi nekkoon ñoom Lat Joor ak ñoom ñëpp dañ doon am seen géwélu bopp koo xam ne def leen di tàgg di feeñal seenu mbir nit mën ta feeñal boppam ku tëdd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul su nekk àdduna ak alaxira maam Serafal moo tax mu feeñ moo ko wane ne kii dañ ko war di ko sukkal di ko raamal bu njëkk dañ doon toogando ak ku tëdd ki ci benn der di xewlondo ak moom donte ku tëdd ki du kuy xewlu sax lu Sëñ Tuubaa doon def dañ koy bokk ak moom di ko def bi maam Serafal ñëwee ci lañ dagg loolu mu ne kii kenn dootul taxaw di ko nuyu kenn dootul doog ci kaw kenn ñu toogandoo ci moom ci kaw kenn dootul bokk ak moom benn ndab kenn dootul taxaw jonn di ko nuyu dangay sukku raam soo yore dara nga làmb dara daal di joxe maam Serafal moo ko fi indi maanaam moo feeñal sëriñ bi maam Serafal moo feeñal ku tedd ki borom Tuuba kon lii ngeen di def lii maanaam jamono ji nouvelle technologie yi nag day yokk mbir yi da koy gën a modifier moo waral lii site internet yii nga xam ne day jàllale baax yi noonu lay demee waaw
yow tam dañ lay jaajëfal bu baax maag yow moom yaakaar naa yàlla moo ñu boole depuis Ngunjaan te en plus ay mbokk lañ mbokk yu jege vraiment yàlla moo tax ma bëggal la sama bopp yow tam noonu la demee parce que rien n'est hasard aussi loolu dama koy seede ñëpp dégg ko parce que bi may jàngee Ngunjaan nekk foofu vraiment di jàng vraiment daan naa am ay feebar yi nga xamante ni daan may dikkal foofu. Vraiment yéen a doon jóge fi nga loge yàgg sa xarit boobu Abdou Silangom ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage ngeen ñëw ba si man yéen a ma doon defar seen ñaan yooyu te boobu yéen a ngi ci xasaayit yi daayira yooyu noonu nga ngeen doon def vraiment yéen ba saa yoo leen ma defaloon ñaan rek yàlla day dogal ma jóg loolu aussi di ko sant yàlla bu baax loolu damay profité foofu maanaam juñ la benn exemple loo xam ne day gën a leer ci notu bopp nit ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu nga xam ne gis nga saay-saay si di Firawna moo yar Seydina Muusa mi nga xam ne mu ab yonent la ba noppi waaye Seydina Muusa bi ci boppam yàlla yónni na ko mu doon bu yonent ba mujj daaneel saay-saay si di Firawna en tout cas bi muy doggee wóote naan yàllaa ma yónni da ko doon weddi mu ne manoo juddoo sama kanam ba noppi naan yàlla la yónni loolu mënta nekk c'est impossible moo tax nit ki yàlla su la defal lam lay defal maanaam say mbokk ci boppam njëkk laa gëm loolu sens la ci yow sens la ci yow am na ñoo xam ne waa àll bi ñoo leen di xam ba noppi mbokk yi doog a jegi si loolu day am waaye xoolal fii xaw na rek moo yar Seydina Moussa ba noppi ndeket ab yonenti la yar te kenn kii moo war a daa nguuru kéefaram gi waaw noonu la demee mooy li ma lay wax noonu rek loolu nag sens la ci ma sens la ci yéen waaye les gens TV daal la ma waxoon bu njëkk ca kaw ca kanam rek te bi ma koy wax yaakaar naa li amagutoon bi ma koy wax yaakaar naa li amagutoon du arrière mu ci katanu yàlla ñi yéen ñëpp lay boole ñaanal yéen ñëpp lay boole ñaanal ci katanu yàlla jaajëf kon Live Pro aussi bu ko fàtte di ñaan moom mooy toj TikTok bi actuellement ak revue de presse waaw macha allah waaw Live Pro aussi nga gën a aussi jàppale Seydina Aline nit ñi man koo gën a gis yow tam aussi yow nga jàppale ko aussi Seydina Aline soldaaru Maam Lamp vraiment kon mbokk yi loolu lañ amoon tey parce que waaw soldaaru Maam Lamp moom loolu la yàgg di def lu baax kon donc aussi mbokk yi dañ koy jox rek mu tàggatoo soldaaru Maam Lamp ginnaaw bu ñu nuyee mbokku internet yi di leen fàttali rek di leen wax aussi lii chaque 15 jours incha allah dañ koy xel di amal wala chaque mois Seydina Aliou day xel di def ay révélation ñu koy xaar te mosuma wax li nga xamante ne yaakaar naa dañ na te ñu bëri aussi seede nañ ko ci moom soldaaru Maam Lamp sa dernier mot lan lay waaw sama dernier mot di lancer appel ci ndaw yëpp nga xam ne dañoo war a jóg ci seen bopp ñoom ñëpp ku nekk maanaam nga fexe jóg ci sa bu baax a baax ci wàllum kaaraange ndax jamono ji soo bëriwut gaa yi bëri daanu sa kaw kon première chose boo xam ne war nañ koo def nañ jéem a wuti kilifa ñoom ñëpp ndaw yi na wuti kilifa waaw kilifa loolu mënta ñàkk kilifa muy waral féetalu yi ngay gis ku nekk jël yoonu boppam daal di dem yaa magum jëmm sax am na ñoo xam ne dañuy jàpp maanaam seen parents yi sax ñoom ñoo leen sut ñoo leen kawe ñoo leen supérieur loolu yëpp maanaam ñàkk am kilifa moo koy waral li ci tege mooy am na ñu ndaw ñi fi jamono ji ñu toll rarement laay seetal nit te gisuma ci moom wàllum rab waaw rab yi bëri na dañoo tasaaru ci jamono ji loolu nag képp koo xam ne bëgg ngaa réussir xoolal ñii réussir nga gis 100% moo ñoo xam ne gën nañ dëkk bi dem beneen dëkk waaye jamono ji ñu toll dëkk bi sacrifice ñoo fi bëri rab bi jaxasoo loolu moo waral lu bëri ngay gis waaye daal maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal Les Gens TV di ñaanal Live Pro di ñaanal Murit borom Les Gens TV di ñaanal population Ngunjaan ak ñëpp daal incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullah Maam Lamp Fall yàlla na fi yegg ci wér barki maam Cheikh Ibra mon fay ko dire ñaan amoon a yengoy amoon a ñaaja njolor wasila badamo njakola wali andi faye moni wali andi